bu ñu ñëwee gën leen expliquer liñ fa jëlee Baye. mahal xanaa tibina sin tasbu mi ngi gane si àddina ci atum 1975 ci Mekke soxna Khady Ndiaye juddoo ak ay gët yu sëgg waaye teewul mu nekk jàngkatu xasida bu xarañ ginnaaw bi ko waajurum bu góor El Hadj Mor Fall Ndiaye jàngalee nafar xasida Serigne Touba yi. sama papa ji ma jur moo ma jàngal xasaayit ma sama papa danaan def fajar bu mu xëyee rek dafa wax sama yaay na ma yee bi ma yee mu yóbbu ma fee ci néegam di ma jox par benn bind di ma ko wax di wax may wax su waxee bind mu wax ko ma wax ko mu di ma ko wax di ma ko sax may jël ba bind woowu mokk mu door maa joxaat beneen bayit ba xasida gi yegg Sëriñ Tuubaa dimbali nag sëriñ bi jàpp ci ba ñu mën ko maîtriser ba tabarkàlla macha allah. soxna Khady Ndiaye mooy caat ci ay waajuram yaayam Adja Bintu Seen nekkoon soxna su farlu ci yaru doomam bile mu tàggat ko ci xam fonk ak gëm boppam rawatina nangu li ko sunu borom cërale ndax bu lii doonul woon du mën a durus xaside yi. sama yaay taxawaayam foo ko takk wees na ko taxawaayam ci ñun am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu jëm soxna su farlu la woon soxna soo xam ni dafa maa defoon noo xam sax dañ ko daan wax ni ko sa caat mi yàq nga ko lu mu am man la ko daan jëndale lu ma sol bi ma nekkee xale daf ma daan jëndal yére yoo xam ne bu ma ko solee mu létt ma létt yu rafet yoo xamante ne bii ndeysaan bu ma ko solee pare mu jàpp ci sama loxo maanaam ñu gis mu jàpp ci sama loxo sax dañ koy naw ngir fonk gu ma fonk ak taxawaay bu ma taxawoo bëgg ma nag ngir maanaam defar gi may defar ba ma set wicc ba ma rafet ba maanaam aw ma dara loo xamante ne bii rek cër bi dal ci sama kaw war naa ci mën a xalaat dara ci sama xol ci ñàkk taxawaay kon moom dama koy ñaanal yàlla na xëppee àjjana rek waaye mënu ma koo defal lu tax ma fay ko du ma ko dab. soxna Dieynaba Lam ak soxna Fama Ndiaye di taaw ci yaayam nekk nañu soxna yi njëkk jàng xasida fii ci Sénégal moom it mu am ci nag taxawaay bu jéggi dayoo ba tax na ci tant bu mu taseeg jàngkat yi dañ koy jox cër ndax njàmbarte gi nekk ci moom. boo gëmee sa bopp xam ne la Serigne Touba defal yow foo dem bul jàppeeti ni sa bopp sax ni yow mii maanaam ndax jëfoo jëfi gone jëfi mag nga jëf ndax xasaay moom bu ku mu xas nekk sa dënn jëfatoo jëfi gone kon jàppal ni yow maanaam gëm sa gëm-gëm boo xamante ne bii tey itam may doon le sant yàlla it nag ndax jànkati góor yi ma ko séqal ñu bokk liggéey bi ku ma ci gis sax boo amee loo neex dangaa dégg sama kàddu ngir ni may jàngi xasaayit xëy na neex du mu la neex xëy na farloo jëm ci jàmbaar noonu sa waaye pas-pas bi ak ni ñuy gisee ñu koy jàng xam naa moo tax ñu may ci naw ba di ma ci jàppale bu baax a baax tubarkalla macha allah amu ci benn xat-xat man tubarkalla macha allah samay bokk rek laa nekkul waaye soxna ma do amuñu sago ci man buñ may xool ca kaw lañ may xool ngir ñàkkam sago ci man kon loolu man donc ci laa jëkk sant yàlla suñu borom. taalibe Serigne Fallou bile am pas-pas loolu nekk na kuy dund Serigne bi ba mu jaral ko sax muy tàggat doomu ndeyam bii di soxna jaara te mu jàpp ni lii lépp delloo njukkal Serigne Touba ko waral. man mi ma leen di firndeel ni soxna Khady Ndiaye liggéeyal Serigne Touba rek ko tax a jóg. من عين زول أخمر لا إله إلا الله على رسول باب الوصول من عين زول أمر أحمد برم جناد سليل لا إله إلا الله وللسلام لا إله إلا الله أذكر خلام لي وبنا mu ngoog loolu Mado moo ko jëlee ca dëkk ba mu demoon. soxna si bu ngeen ko gisee wax naa ko sànq sa yaram dafay daw Mado. ala kulli yàlla. effectivement Baye Cheikh comme ni ma ko waxee mu nekk soxna soo xamante ne baax na ñu di ko wane comme li ma waxoon rek ci njorte ci début bi mi ngi juddu ak li nga xamante ne moom moo di ay gët yu sëgg. waaye teewul bu mu nekkee tout tànk waajuram bu góor taataan na ko jàngal ko li nga xamante ne moom moo di xasida Serigne Touba yi bayit par bayit ba nga fexe mu dem ba mokkal lu ne mel ba tax léegi sax
sax day wër ci fi nga xamante ne moom moo di ci tante yi di jàngale li nga xamante ne moom moo di xasida yi leneen ñu ci gën a marqué ginnaaw loolee dal ko waaye mu am gëm-gëm am pas-pas bay bëgg a dee mu amaat ñeneen ñoo xamante ne dañ fa nekk moom mi nga xamante ne ay gëtam dañu sëgg mu leen di jàngal li nga xamante ne moom moo di xasida yooyu yile comme ni ma koy waxee mu nekk nag soxna boo xamante ne mi ngi sëy nekk ci bu mu amee njaboot te macha allah njabootam kenn sëggu ci ñu waxtaan ak moom tamit mu ñuy fàttali ki nga xamante ne moom moo di maamam bile moom moo tax nag je pense que tey lu ne mel am ndax mi ngi ñuy nettali ci ay kàddoom ki nga xamante ne moom moo di maamam mi ngi tuddoon sëñ Ahmadou Diop Ndiaye moom nag dafa doon ràbb li nga xamante ne moom moo di ay basang ba benn bés nag mu dem fi nga xamante ne jóge ca Sañaxóor dem ba Njaareem tase fa ki nga xamante ne moom moo di sëñ Fallou yëkkati li nga xamante ne moom moo di basang yooyu may ko bi mu ko joxee sëñ bi kontaan loolu am mbégte ne ko nag tey bés bi nga ko indi dafa baax ndax sëñ sang bu mag bi macha allah daf ko yittewoo loolu bi mu ko joxee nag ñu dalal ko fenn bernde ko macha allah ci bi nga xamante ne mi ngi jóg di dem ñu yëkkati ab benn fas di ko may sëñ bi ne ko moom kañ du ko jël li mu bëgg rek di ñaan li nga xamante ne moom moo di sang bi mu ñaanal ko mu am ab taalibe boobu nag law ba ci li nga xamante ne moom moo di sëtaati ay sëtam defe naa tey moom moo jur li nga xamante ne moom la kii di soxna Khady Ndiaye mile di def donc mu nekkoon lenn loo xamante ne dañ ko bëggoon fësal àddina yëpp wane ko te leneen du ñu ci marqué itam moom am na benn magam bu jigéen boo xamante ne dafa sëgg mi ngi doon wuyu ci turu soxna Fama Ndiaye moom ak keneen ku tudd soxna Jeena ba Laam ñoom ñooy nekk soxna yi nga xamante ne ñoom ñooy njëkk jàng xasida fi nga xamante ne moom moo di Sénégal en tant que jigéen donc je pense que mu nekk kiraama boo xamante ne lu baax la moo taxoon tey ñu ne dañ la koy indil donc di jaajëfal képp koo xamante ne yaa ngi dëkk ca Ngaay et puis di sàkku ci ñaan ñu ñaanal ko bu baax a baax ndax soxna su tedd la macha allah. élément bi jàll léegi moom la mami di wax ni Magu Adjaratou Kiné Lam effectivement.